بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه الأكرمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi nga xam ne yéenay faral di ànd ak ñun ci suñu tomb yi nga xam ne ñu ngi ko tuddee madxal ila dirasati al fiqh al maliki. ñu ngi leen di nuyu. tey nag ñu ngi jëm ci suñu buntub juróom-benneel te muy wax ci usulul madhabil maliki, maanaam cosaan yi nga xam ne maliki ci la ñuy sukkandiku ngir mën a ballale ay atte ci ngir mën a ballale ay atte, maanaam nawazil ay xew-xew su fekkee dafa wàcc ñu soxla woo ubbi soxla woo tontu cosaan yi maliki di dellu nga xam ne ci la ñuy sukkandiku ngir mën a am tontal masala yooyee. loolu la ñuy tuddee usulul madhabil maliki. maliki yi nag dañoo amuk jagoo ci usul ak i fondement ak i cosaan yi nga xam ne ci la ñuy tëbbee ay atte. loola kon dana laaj ci ñun ci njëlbeen ñu wax lan mooy usulul fiqh mi nga xam ne ni maliki yi dañ ciy amuk jagoo yuñ leen di jagleel di ko tuddee usulul madhabil maliki. lan mooy usulul fiqh yi ci gàttal rek taarif yi nga xam ne moom la ko borom xam-xam yi di taarife bari na, waaye buñ jëlee taarifu subki bi muy wax ci jam'ul jawaami di wax ni دلائل الفقه الإجمالية وقيل معرفتها والأصولي العارف بها وبطرق استفادتها ومستفيدها. تقات المولي أصول الفقه موي الأدلة الإجمالية موي تكتل ييغا خامني تيوسار ييغا خامني يوني مبمبستل لا nga xamne ñoom ñewuñu di leral atté masala sangam, waye ñoom dañoo ñew di leral atté masala yu bari mëna tebbo ci bi mëna joggé ci ñoom. kon xam usul yi nga xam ne ci la ñuy tëbbi ay atte ak xamaale it kan mooy ki war a def loolu mooy mujtahid bi wala mufti borom xam-xam bi nga xam egg na ca njomboxton la yan melakaan la war a melakaanoo ba tax mu mën a am kàttanu mën a dellu ci usul yi mën a tëbbu ay atte. ci taarif bi it xam yoon yi ñuy mën a jaar ba bu adilla yi amee lu nuru ak taarud mooy dàqonte ci seen biir nga mën a boole adilla yi ba mën a istimbaat mën a tëbb ab atte. kon ci gàttal rek ni ko Sidi Abdullah ci maraqi Saoud di tënki wax ne usuluhu dalailul ijmali wa turuqu tarjixi qaydun taali wa ma lil ijtihaadi min shartin wadux wa yutlaqu al aslu ala ma qad rajax. loolu buñ demee ci mustasfa lil imam al Ghazali rahmatullah alayhi gën na koo leeral mu wax ne usulul fiqh dafa tabaxu ci kaw ñeenti aqtaab. al qutbu al awwal mooy qutb bu njëkk bi dafa mel ni moom mooy al thamara wal badaatu biha awla. al thamara mooy meññin mi nga xam ne moom moo ñu tax a jug mooy xukmu bi. al qutbu thani mooy al shajara, garab gi nga xam ne ci moom la ñuy tëbbe ci moom la ñuy wittee al thamara, moom lañ garab gi nga xam ne ci moom la ñuy jëlee meññent bi. al qutbu thalith mooy turuqul istismar, maanaam yoon yi ñuy mën a jaar ba investir ba sàmm garab gi di ko roose di ko toppatoo ba meññent mën a génn. al qutbu rabiu ñeenteelu qutbu bi moom mooy al mustasmir te kooku mooy al mujtahid ki nga xam ne moom mooy toppatoo garab gi di ko roose di ko sàmm ba meññent mën a génn. kon moom day mellale usul fiqh ab garab bu amee meññit ñu di ko toppatoo am ku taxaw di toppatoo loolee. kon meññent mi garab gi ci boppam moom mooy usul, meññent yi nga xam ne ñooy jóge ci garab gi mooy ahkaam yi mooy atte fiqh yi. yoon yi ñuy jaar nag ba mën a istinbaat ahkaam fiqh yi ci usul yi mooy ni ñuy jaar ba roose garab gi di ko toppatoo. ki nga xam ne moom mooy taxawee loolu nag di toppatoo garab gi di ko sàmm kooku mooy al mustasmir al mujtahid. kon bu fekkee dañoo bëgg a xamle usul fiqh dañuy wax ne ñeent yii la mooy adilla yi ci seen bopp ci cosaan yi usul yi. ñaareel bi mooy ki nga xam ni moo am capacité mën a dellu ci usul yi mën a istimbaat mën a ballal ay atte. ñetteel bi mooy yoon yi ñuy mën a jaar ba mën a istimbaat ay atte. ñeenteel bi te ñenn ñi sax duñ ko ci dugal mooy atte yi nga xam ne moom la ñuy tëbbee ci usul yu mel noonu. kon loola ci gàttal rek mën nañoo wax usulul fiqh mooy adilla cosaan yi nga xam ne ci la borom xam-xam yi di dellu di ci sukkandiku ngir mën a istimbaat ngir mën a tëbbee ay atte ci adilla yi ci alquran ak sunna ak yeneen adilla yi ci des. ci loolu kon ci nga yége ni usulul fiqh xam-xam la boo xam ne nii ab mujtahid ab aalim ab faqih mënu koo ñàkk. kenn la ci jumtukaay la yi nga xam ne ni boroom xam-xam mënu koo ñàkk. bu ko nit ki ñàkkee rek day daal di xaraam ci moom muy wax ci fiqh, day daal di xaraam ci moom muy atte muy indi muy istimbaat wala muy ifta di tontu nit ñi ci masala yi wala sax muy atte di def qada. loolu luy xaraam ci moom la comme ni ko boroom xam-xam yi di waxe.
borom xam-xam yi nag di wax ne usulul fiq bokkul ci xam-xam yi nga xam dañ leen di fente waaye ci moom saxaaba yi ak ñi ñëw ci seen gannaaw amoon nañ tabia bi di ko jëriñoo nga xam ne nii ci seeni aqdiya seeni atte ak seeni ifta da nga ci yëge ni ñii ay masa am na ay jumtukaay yuy nekk ci seeni xel moo leen di may ñu mën a istimbaat yooyu mooy seeni usul donte nekkul woon lu ñu bind ci jamono yi ay imma yi ci njëlbeen tamit nekkul woon lu ñu bind donte nga xam ñoom daan nañ ko jëriñoo waaye bi ñu demee ba ci jamono imaamu Shafii rahmatullahi alayhi nag moom ci càkkutéefal lenn ci borom xam-xam yi ci la binde risala kitaabu risala di téeram bu siiw boobee nga xam daf ci tudd ci biir lenn ci ay usul yoo xam ne ci lay i'timaad ci lay sukkandiku ngir mën a balal ay atte looloo tax borom xam-xam di wax ni moom mooy ki njëkk a taalif ci ilmu usul fiqi comme ni ko Sidi Abdullah di waxee ci Maraqi Suudi wax ne awwalu man allafahu fi lkutubi Muhammad ibnu Shafii al-Muttalibi wa gayruhu kaana lahu saliqa mithlu alladi lil urbi min xaliqa loolu nag tegtalewul ni borom xam-xam yi jiitu imaamu Shafii comme ku mel ne imaam Abu Hanifa wala imaamu Malik xamuñu woon usulul fiq kay xamoon nañ usulul fiq daan nañ ci i'timaad daan nañ ci sukkandiku ba daan nañ yaxal len nat ci seeni usul sax daan nañ ko yaxal ci seeni téere doon da nga xam ne am na sax len nat ci ahnaaf yu gis ni imaam Abu Hanifa ak taalibam boobee di Abu Yusuf ñoo njëkk imaamu Shafii ci usulul fiq len nat ci Maliki yi te am ñu gis ni imaamu Malik moo jiitu imaamu Shafii ci usulul fiq waaye yooya bokkute li jumhur yi wax jumhurul ulama li ñu wax daal mooy usulul fiq moom imaamu Shafii rahmatullahi alayhi mooy ki ci njëkk a jug nag tabax ci bindi ci ab téere boo xam ne nii ay masail usuli yu baree bari dëxëñ na ko ci biir téere boobe muy kitaabu risala donte nga xam ne leen nag ci borom xam-xam yi daan nañ junju ay masail ci usulul fiq ak ay mabaaxisam ay buntam ak ay gëstoom léegi kon gannaaw bi ñu xamee lan mooy usulul fiq des na tuuti rek ñu xam ni kon maliki yi ñoom it di suñu gannaaw ci usul fiq comme ni nga xam noonu la ko imaamu Shafii rahmatullah alayhi binde ci risalaam boobu ay taalibeem di ay talaamisam yi ñëw ci gannaawam ay ndongaam tamit yeesal nañ mbindam boobu yaatal ko ba ñenn ci def ci ay shuruux ñenn ci def ci ay muxtasaraat ba nga xam ni mujj na bu ñuy wax usul fiq xel yépp day dem ci madhabu imaamu Shafii rahmatullah alayhi loolu nag tegtalewul ni moom dong moo ko jagoo waaye boo demee ci Maliki da nga fekk ni ñoom ñu ittewoo usulul fiq la bind ci ay téere yu baree bari yoo xam ne nii Maliki yi ci la ñuy i'timaad ngir mën a istimbaat ay ahkaam léegi nag usulul fiq dafa am ay manahij ay méthode ay yoon yoo xam ne nii moom la boroom xam-xam yi tëral gannaaw bi amee usulul fiqhil aam usul yoo xam ñëpp ko bokk noonu la amee ci biir mazahib yi nag mazhab bu ne am na ay usul yoo xam ne moom la jagoo wulif ka yeneen moroomi mazahib yi noonu ngay fekke Maliki yi ñoom am nañ seeni usulu bopp donte am na yu bari yu ñu bokk ñeneen ñi waaye am na ci usul yoo xam ne ñoom ñoo ko jagoo ñu koy tuddee usulul madhabil maliki donte nga xam ni nag danañ junju ni imaamu Malik rahmatullahi alayhi nekkul ni moom moo toogoon di bindal boppam usul yooyee comme ni nga xam ni noonu la imaamu Shafii rahmatullahi alayhi yaxalalee boppam ay usul yi nga xam ca lay i'timaad waa ngiram di ci sukkandiku imaamu Shafii loolu moom yàlla defaloon na ko tawfiqu mu yaxalal boppam ay usulam amma imaamu Malik nag ak imaamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhima ñoom yaxalalun seen bopp seen usul donte nga xam am na yu ñu tuddal seen bopp ndax boo delloo ci Malik ci Muwatta ci Mudawwana ak lenn ci ay fatawaam da nga gis ni am na usul yoo xam ne dana tudd ni moom da ciy jëlee lu mel ne que alkitaabu lu mel ne que as-sunna lu mel ne que al ijmaa lu mel ne que al qiyaas lu mel ne que amalu ahlil madina ak yu ni mel ak ay marasil ak maqtuaat balagaat waaye nag am na ci usul yoo xam tudd ko nga xam ni kon borom xam-xam yi ñëw ci gannaaw imaamu Malik te ay taalibeem ñoom ñoo jël teg ay fatawaam ni ay aqdiya ñu tekk ci seeni kanam masala mu ne ñu gëstu ba jiima xam fan la Malik i'timaad fan la Malik sukkandiku ngir mën a tabax masala mi ci noonee nag lañ dem di gëstu masala yëpp bi ñu ko tegee di gëstu ba masala yu bu ne ñu mën koo delloo ci asla ba nga xamee ne ca la ka Malik tabax yooyu nag lañ yëkkati wax ne lii moom mooy usulul madhabil maliki kon da nga yëg ne usulul madhabil maliki ni ma la ko waxee nekkul loo xam ne Malik yëpp moo ko yaxalal boppam am na nag yu mu yaxalal boppam lu mel ne ki kitaab lu mel ne ki as-sunna lu mel ne ki ijmaa lu mel ne ki qiyaas lu mel ne ki amalu ahlil madina waaye yeneen yi ci des yu ci bari ay taalibeem ay talaamisam ñoom ñoo ko istimbaat ñoo ko ballale ñoo ko génnee ci fatawa furu' fiqhiya yi nga xam ne nii moom la fi imaamu Malik rahmatullahi alayhi bàyyi ay taalibeem bàyyi ko fi loola nag bokk na ci firnde yi tegtale ni Malik bindalul boppam ay usulam wala bindul usul yëpp bindalu ko boppam moo xilaaf bi nga xam ne ni borom xam-xam yi am nañ ko ci
ndax usul yi am na ñoo xam dañ koy tëgg ci fukk ak juróom-ñeent am ñu koy tëgg fukk ak juróom-benn am ñu koy tëgg ci ñaar fukk ak benn am ñu koy tëgg ci ñaar fukk ak ñett am ñu koy tëgg ba ay téeméer ba ay juróomi téeméer loola day tekki ne bu fekkoon imaamu Malik rahmatullah alayhi moo ko yaxalal boppam kon xilaaf bi du ci amee noonu waaye ala kulli xaalin usul yi nga xam ne nii moom la ñu teg malike yi wax ne ñooy cosaanu ngir mi mooy fondement yi nga xam ne ci la malike yi di sukkandiku ngir mën a istinbaat ay ahkaam yooyu moom yëpp dëppoo nañ ñi usul la yu wir ci biir ngir mi usul yooyu nag bari na am na ci nasul alquran ca la bokk alquran ci boppam malike yi buñ ci delloo dafa am anam guñ ciy jële nekkul ci anam yëpp lañ ciy jële waaye façon biñ ciy jële façon bu yaatu bu xóot lay doon danañ jële ci nasul quran dañ ciy jël def ko muy dalil boo ko dañ ciy sukkandiku muy texte bi zahirul quran danañ ko jël dalilul quran muy mafhumul muxaalafa wala mafhumul muwaafaqa dañ koy jël noonee it ñeent yii ma la wax ci alquran noonu lay amee ci sunna noonu lañ koy jëlee dañ leen di fekk ñu jël al ijmaa di leen fekk ñu jël al qiyaas di leen fekk ñu jël amalu ahlul madina di leen fekk ñu jël qawlu saxaabi di leen fekk ñu jël li ñu tudde al istihsaan di leen fekk ñu jël muraatul xilaaf ak sabdu zarai ak al istishaab ak yeneen adilla yoo xam ne nii benn bu ci nekk xëy na yàlla danañu mat defal tawfiq ba ñu mën cee taxaw ba mën cee yaatal bu baax a baax leeral ni nga xam ne nii noonu la ci malike yi namm kon malike yi xasaais yi nga xam ne nii am nañ ko ci ala al mustawa al usuli dafay feeñ ci ñetti anam malike yi seeni usul am na ay particularité yoo xam ne yàlla moo leen ko jagleel ci usul yi nga xam ne ñoom ci la ñuy sukkandiku ngir mën a istinbaat ay ahkam particularité al xaasiya al ula bu njëkk bi mooy wafratul masadir wa kasratu usulihi al mutamathila fi l kitaabi wa sunnati wal ijmaa ak yee ca des yëpp maanaam usul yi ni mu limoo ni mu bare gi nga xam ne nii boo ko doon lim ëpp nañ fukk ak juróom-ñeent usul yoo xam ne nii wér na ni maliki dañ ciy i'timaad di ci jël comme ni ma la leeralal leen nag ci ay usul ni nga xam ne lim bi ni mu toll nekkul ni mazahib bi ci des boo demee da nga fa fekk ñoom it ñu amee lim bu toll noonu ci ay usul waxoon naa leen ni la usul yooyu bokk na ci alkitab ci nassan zahiran mafhuma muxaalafatin ak mafhuma muwaafaqatin boo demee ci sunna yi noonu nga koy fekk ci ñeent xaaj yi muy juróom-ñett nga doole ci ijmaa muy juróom-ñeent alqiyaas mu nekk fukk amalu ahal madina fukk ak benn qawlu saxaabi fukk ak ñaar al istihsaan mu nekk fukk ak ñett saddu zaraa mu nekk fukk ak ñeent muraatul xilaaf mu nekk fukk ak juróom ak al istishaab ak yeneen adilla yoo xam ne nii bari gi moom moo bokk ci igna yi jox qiima ngiiru imaamu Malik jox kayit mu mën a méngoog jamono june nga xam ne nii aw askan wu ne aw dëkk wu ne danañ mën a i'timaad ci usul yi ngir mën a istinbaat ay ahkaam nga xam ne ñun fii ci Sénégal danañu am possibilité génni ay atte yoo xam ne dana dëppoog suñu waaqi dana dëppoog suñuy réalité te lépp di dëppoog ngiiru imam Malik looloo taxoon boroom xam-xam yi di wax ni at tamazhub mooy am ngir jàpp ci am ngir di ca jaamoo sa boroom mooy fexe ba comprendre usul cosaan yi nga xam ne ni ci la ñuy dellu waaye nekkul nga mokkal furuu yi masail fiq yi nga xam ni moom la fi boroom xam-xam yi bàyyi bu la neexee mën nga koo bañ a mokkal waaye su fekkee fexe nga ba xereñu usul yi nga xam ne ci la ñuy i'timaad yow di nga am capacité mën a istinbaat mën a ballale ay atte sukkandiku ci usul yooyu nga xam ne moom la fi boroom xam-xam yi bàyyi kon maliki yi am nañu particularité ci lim bi nga xam ne am nañ ko ci ay usul wulif seen yeneeni moroomi mazahib donte nga xam ne am na ci yeneen mazahib yoo xam ne bokk nañ ak maliki yi lenn ci ay usul waaye da nga fekk ni it ñoom it am na ci usul yoo xam ne bokkuñ ci ak maliki yi duñ ko jële noonu kon bokk na ci xasaais yi nga jagle yi nga xam ne maliki yi am nañ ko ci alal mustawa al usul yi ba tey mooy seeni usul tatanawwa'u bayna an-naqli ath-thabit wa ar-ra'yi as-sahih al-mustamaddi min ash-shar' maanaam usul yi dafay séddaliku usul yoo xam dañ koo tabax gu dëgër ci nas muy texte yoo xam dañ koo tuxal mu am cëslaay ba ca rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mu jële ko ci boroomam noonu la amee usul yoo xam ne dañ koo tabax tamit ci xel mu dëgër mu wóor moo xam ne nii yashhadu sharia daf koo saxal daf koo bàyyi xel kon usul yi daf mel ni ñoom bi ñu koy tabax bi ñu koy teg dañ cee bàyyi xel nusuus yi waaye dañ cee bàyyi xel tamit doomu aadama bi ak ni dundam di avancé muy soxlawoo ay tegtal moo tax ngay gis ni ñoom nekkuñu ay nit ñoo xam zahiri yu nga xam ne kaw texte bi rek la ñuy xool waaye nekkuñu ñoo xam ne ni it
day xel dong la ñuy jariñoo ba tax ñuy bàyyi nusus ba tax ñuy bàyyi texte yi ñoom dañoo boole ñaar yëpp dañoo boole al aqlu wan naqlu ba mën a istimbaat al ahkam ci alquran ak sunna moo tax ngay fekkee usul yoo xam ne boo ko xoolee sa xel dalay yóbbu ni ñi ay zahiri yun leen ay nit ñoo xam ne ci kaw texte bi rek la ñuy xool waaye noonu ngay fekkee ay usul yoo xam ne boo ko xoolee da ngay xam ne ñii ay nit ñu ñor lañ ay nit ñu kawe lañ ci wàllu xel ak ci mën a qiyaas ak mën a tollale ay mbir looloo tax boo demee ci risaala bu ndaw boobee nga xam ne moom la imam ibnu taymiya rahmatullahi alayhi bind ci tafdil madhab ahli almadina wa madhab malik day wax ni wa mimma yuwaddixu al amra fi dalika an al ilma imma riwayatun wa imma ra'yun wa ahlu almadinati asaxu ahli almuduni riwayatan wa ra'ya dafay wax ni li am solo te am solo mooy xam-xam moom benn mu nekk riwaaya lu ñuy tuxal wala benn mu nekk ra'y loo xam ne am xel mu wér mu ñor mu sedd lay doon te wér na ni moom ahlul madina ak mazhab imam malik ñoo gën a wér ñeneen ñi ci riwaaya seeni xel tamit ni nga xam ne noonu la istimbaate moo gën a wér moo gën a dëgër ñeneen ñu bokkut ak ñoom mu continue wax ni iza tabayyana dhalika fala rayba inda ahadin anna malikan radiyallahu anhu aqwamu nnaas bi madhabi ahli almadinati riwayatan wa ra'ya moom imam ibn taymiya rahmatullahi alayhi mooy wax ni su fekkee comprendre nga li ma wax bu baax a baax di nga ci yëge ni kon imaamu malik rahmatullahi alayhi mooy ki gën a jàpp ci madhab ahli almadina mazhab bu siiw boobee nga xam ne waa madina ci lañ doon jaamoo seen borom tabax ka ci masaayil yi ñu jële woon ci sëti saxaaba yi ñu jële ko ci seeni baay ñu jële ko ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam ki ca gën a jàpp gën koo dundal mooy imaamu malik rahmatullah alayhi kon loolu waxu imam ibnu taymiya rahmatullah alayhi wax la moo tax fa muy tëje wax ni waxam jamu ni summa man tadabbara usul al islami wa qawaid al shariati wajada usula malikin wa ahli al madinati asahha al usuli wal qawaidi wa qad dakara dhalika ash-shafi'i wa ahmad wa ghayruhuma moom imam ibnu taymiya rahmatullah alayhi wax ni boo settantali usuli l'islam cosaan yi nga xam ne ci la ñu tabax l'islam ak ponk yi nga xam ne ci la ñu tabax sharia xool tamit usul yi nga xam ne malik ak ahlul madina waa madina moom la ñuy sukkandiku ngir mën a istinbaat ay atte di nga xam ni usulu malik yooyee te mooy usul ahlil madina moo gën a wér ci usul yi moo gën a wér ci ponk yi mooy li gën a dëppoog sharia it mu ne lii ma wax nag njëkkuma koo wax imaamu shafii wax na ko imam ahmad ibnu hanbal wax na ko ku bokkut ak ñoom ñaar ci boroomi xam-xam it wax nañ ko loolu boo demee ci fatawa ibnu taymiya rahmatullah alayhi da nga ca fekk wax joojee xaajub ñaar fukkeel ci xëti 320 ñetti téeméer ak ñaar fukk kon xaasiya thaniya mooy ñaareelu jagleel yi nga xam ne maliki yi am nañ ko alal mustawa al usul yi mooy tanawwuul usul yi ni mu séddalikoo ni mu teqalikoowee ci am ci usul yoo xam ne day feeñal direct ni ñuy sukkandikoo ci nas di mel ni ñoom ay zahiri yun lan te nekkuñ ay zahiri yun waaye am ci usul yoo xam ne day leeral ni ñuy sukkandikoo ci xel ni ñuy bàyyikoo xel ak ni xel di dimbalee doomu aadama bi ba mu mën a comprendre mbir yu baree bari ñetteelu xasaais muy particularité yi nga xam ne maliki yi am nañ ko alal mustawa al usul yi mooy tawassuuhum fi istismaari al usul al muttafaqi alayha tawassuan kabira maanaam ñoom usul yi nga xam ne ñëpp dëppoo nañ ñi mooy usul yi lu mel al kitaabu as sunna al ijma ak qiyaas bi borom xam-xam yi dëppoo ni lii ay usul yu ñu ictimaad la dafa mel ne ci biir dëppoo gi ñu dëppoo maliki yi dañ cee génnaat amaat ci ñoom particularité bu ñu ci amal seen bopp xaasiya biñ ci am jagoo gi mooy anam gi ñuy tëbbee ay atte ci usul yi maanaam ñoom buñ delloo ci alquran dañuy yaatal bu baax a baax anam gi ñuy tëbbee ci alquran boo fekkee nasul quran dañuy mën a jël ci nas bi ci texte bi mën a jël ci zahir bi mën a jël ci umum bi mën a jël ci mafhum bi moo xam mafhumul muwaafaqa mafhumul muxaalafa ak yeneen xeeti mafaahim yi ci aju yëpp da ngay fekk ñoom benn nas rek dañ koy mën a irna dañ koy mën a riichal nga xam ne dañuy teqale anam gi ñuy tëbboo ci moom ay atte noonu it boo demee ci fiq ci sunna noonu ngay fekk it anam gi ñuy tëbbee ay atte ci sunna it day bari loolu lim lay tekki kon ñoom usul yi nga xam ne boroomi xam-xam yi dëppoo nañ ci ne ci lañ war a ictimaad ñoom nañ cay demee day bari ci misaal rek boo delloon ci sunna nga xool ñoom dañuy ictimaad ci xadis da nga leen di fekk ñuy ictimaad di sukkandiku ci xadisul mursal xadisul maqtu ay balaaga dañ ciy sukkandiku nga fekk leen xabarul waaxid xadisul waaxid boo xam ne nii ta'ummu bihil balwa ni ko fuqahaa yi di waxe dañ ciy sukkandiku xabarul waaxid boo xam ne nii ab saxaabi moo ko nettali dañ ciy sukkandiku même xabarul waaxid xadis boo xam ne kenn ko rotol te mu wuutee xiyaas sax am na nu muy demee maalikee da leen ci ictimaad kon da ngay fekk ni it
noonee nga xam ne nii noonu la ñuy yaatale ni ñuy jëlee ci alquran yaatale ko ni ñuy jëlee ci sunna boo delloo ci ijmaa tamit noonu ngay fekke anam gi ñuy tëbboo ay atte ci ijmaa day wuute day bari lool façon bu ne danañ ci tëbbee ay atte nga xam ni ñoom ak boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ni ijmaa dalil la dañ ci war a tëbboo ay atte mais ñoom Maliki li ñu wuuteeg ñi ci des mooy buñ delloo ci ijmaa dañ koy mën a wëlbati di ko mën a warangi façon bu ne ñu mën a tëbbe ci moom mën a sukkandiku ci moom mën a istinbaat ay ahkam fiqhiyya donte loolu nga dana gën a leer ci kanam xam naa bu ñu accès ci tomb al ijmaa ngir leeral rek ñoom bu ñu eggee ci ijmaa boo xam ne ni kenn naka nettali al xabarul waaxid dañ ciy sukkandiku ngir mën a istinbaat ay ahkam fiqhiyya noonu it ijmaa boo xam ne ni ijmaa qat'i la ndax ni ñu waxe woon mooy ijmaa moom dafa am ñaari xaaj ijmaa kon mooy masala boo xam ne boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci loola day mujj nekk ab dalil boo xam ne dañ ciy i'timaad ñoom Maliki dañuy wax ne al ijmaau al qat'i muqaddamun ala al kitaabi wa sunna inda taarudihima wa ta'azzuri al jam'i baynahuma alkitaabu wa sunna su fekkee dañoo wuuteeg ijmaa dafay yaxal ab atte kitaab ak sunna ñëw di yaxal ab atte même atte bi ijmaa di ko saxal kitaab wa sunna di ko dàq ñoom Maliki dañuy taqdim foofee al ijmaa ngir lu tax mooy ijmaa moom laa yun sax kenn du ko folli te al kitaab wa sunna moom yun sax ñaareel bi mooy ijmaa moom laa yaxtamilu tawil kenn du ko mën a firi anam gu bokkut ak ni mu nekke moom jamtaluwul ay awjuh ay anam yu bari benn anam rek la jamtalu te al nassul qur'ani wala an nassu nabawi moom mën naa jamtalu ay anam yu baree bari kon loolu lenn la ci ay leeral di wane ni Maliki yi ci biir usul yi ñoom dañuy yaatal anam gi ñuy tëbboo ci usul yi nga xam ne boroom xam-xam yi dañ cee dëppoo amma usul yi nga xam ne boroom xam-xam yi dañ cee wuute moom kooku moom fa haddis wala xaraj ñoom dañ ci am seenu particularité nga xam ne dañoo am seeni usulu bopp yoo xam ne nii wuute nañ ci ñeneen lu mel ne muraatul xilaaf ak anam gi nga xam ne ñoom moom la ñuy tëbboo ci lu mel ne al istihsaan kon su ko defee rek tomb bi daf ñuy yóbbu ci beneen tomb mooy xasaa'isul madhab al maliki ala al mustawa al fiqhi maanaam Maliki yi particularité yi nga xam ne am nañ ko ci masail fiqhi yi gannaaw bi nga xamee ne xam nañ ñoom anam gi ñu jagoo ci anam gi ñu jagoo ci usulul fiqh dana laaj ci ñun ñu xam anam gi ñu jagoo it ci ay masail fiqhiya wa sallallahu ala sayyidina mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam